dalé nak jamm gannaaw li nga xamné modi coupe bi nga xamné mo amone modi san bi doon amé féré ci algérie ñi nga xamné ñoo di gayné sénégal yi rawati na ñi nga xamné ñoo nekkon féré ci génération foot ñom jëlé nañ ci lu neex ndax tay ñom ñatt ci ñom jël nañ leen yobul leen féré ci mercato gannaaw mercato ifa am modi ñom ki nga xamné modi lamine amara mi nga xamné mi ngi nekk milieu de terrain ci féré ci san bi naka non milieu de terrain ci féré ci génération foot naka non ki di Pape Diallo ñu gën ko xam ci Pape Diallo muy di Pape Amadou Diallo mom itam nek attaquant ci génération foot ak ki nga xam tane modi Malick Mbaye mom itam nek attaquant ci fele ci génération foot kon mel na ni di nga tane modi San bi nek na lu favorable ci ñom ñoño di wa génération foot ndaxte li nga xam tane mo leen ci jëlé mudi ñett ci séri joueur ñu war leena jël yobul leen ci fele ci merci ngir ñu wéyelé li nga xam tane modi championnat yi naka nonu ki nga xamantene nak modi Pape Si ñu tuddu Pape Mamadou Si mi nga xamantene mo nekkon gardien bi mom amagul contrat jëmëna ji ndax tay ci interview bo xamantene jotal nako ak sun mbokk yi na ca Jacob lam leen xamal modi ni loolu amul def yeggugo ko mom te neena budé amna de mom yalla na nek deug ndax tay mom loolu la bëgg te ku ci nek rek bëgg nga yow di jouer ci haut niveau ci championnat haut niveau yi mom neena d'accord loolu bu amanti momit mu dem fofu ndax tay nek na xamanteni ñom ñepp mom lañuy rêvé en attendant ñu xaar ñeneen ci ño xamanteni mercato bi mëna leen laal ban mëna dem jëfëlé ci jouer ci football haut niveau yi.